sëriñ Cheikh Ndigal sëriñ Mountakha yabal na ma ànd ak sëriñ Mamor di doomam jumu doyloo nag ci fépp foo xam ne waroon na faa dem te mënu faa dem mu yabal ko ma ànd ak sëriñ Abdou Diop mi nga xam ne moo leen nekkal njaareem mu yabal nu ci gàmmo gi ngir nu teewal ko fi nee na moom nag lim la daan wax rek lay wax da ngeen a bokk ak bëgg ci yu bare bari muy wàllu diine ji ak bu ñu waxee wàllu diine ji wax nañu wàllu alxuraan wax nañu wàllu yar nee na gis na ne mboolem kër yi nga am yaa ngi fa def ay daara ñu di fa jàngale alxuraan yaa ngi fay tabax ay juma ñu di fa julli waxtu yu juróom di fa julli ajjuma te nee na moom loolu rek mooy li ko ñor. yàlla dafa yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ngir taxawal diine ci sunna ak ci alxuraan nee na loola mu di ko doxe ba am ñi ko fi wóotu di ko doxal ba mu yegg si ci sayxul xadim radiyallahu anhu mu dox ci doxin wu rafet woo xam ne néew na kilifa ak diine gu ci yegg fam ca yegg te moom mu ne léppam maam li ko ñor ci àdduna lépp ak àlaaxir mooy bëggug sëriñ Touba bëggug sëriñ Touba gi li tax mu ñor ko dafa génnul bëggug yonente bi ak bëggug sunu borom bi ko bind muy lu ñoŋal diine ak lu sellal alxuraan tem gis na ñaar yooyu muy diine ak alxuraan akub yar yaa ngi ciy dox doxin woo xam ne ñëpp nga koy rafetlu ndax nee na mi ngi ciy yëg yu baree bari yoo xam ne yàlla dafa dogal bu nit ki defee lu baax fañ koy waxee du ko fekk naka noonu bu defoon leneen nit fañ koy defee waxee du ko fekk daaw rek woon nga ñu fii lu mat ñaar fukki kaamil yoo xam ne say doom yu jigéen ñoo ko bind loolu yombut. léegi kay mot na ñeen sax. waaw léegi loolu Pastef fa koy maye. junjoon nga ma fii ne it am nga pas-pasu bu la yàlla dimbalee nga dox ci alxuraan doxin woo xam ne xam naa dama ci yegg waaye wu néew lay doon loolu it ñu ngi koy séenu kon sëriñ bi nee na nga xam ne sa bis bi ñor gi mu ko ñor xëy na bis yi ñuy woote yëpp ngir yàlla ak yonent bi ñor na ko waaye nag sa bis bi ñor na ko ndax saw doxin ci alxuraan ak ci wàllu yar ak ci wàllu diine mi ngi jég jumaa yi ngay tabax yow ci sa bopp di ko tabaxal sa kilifa di sanc ay daara di fa yóbbu ay nit ñuy jàngale alxuraan te nee na moom loolu rek mooy li ko ñor waaw kon nag nee na mi ngi lay sant te di la jaajëfal di la ñaanal ci barkeb sëñ Touba yàlla dolli la ak wér yokk saw fan njaboot gi alxuraan di nga jëmbat ci ñoom yàlla sàmm leen ba bu ëllëgee ñu mën koo taxawu ni nga koy taxawoo ndax nee na kat bu fekkee yàlla dalaa jox njaboot nga teg leen ci siraatal mustaqima lu saw fan gudd la ngay ñaan mooy bu ëllëgee ñu wóotu la te la nga doon dundal ñu di ko dundal nee na loolu kon mi ngi la koy ñaanal xam naa wax ji sëriñ bi waxoon nag ëpp na gën naa rafet lii ëpp na ko waaye suñu xel mu gàtt moo toll foofu di la jot lii kàddu sëñ Maam Mor Mountakha mi am na ci yow cofeel ak mbëggeel goo xam ne jàpp naa ne bu ko bàyyim yëbalutoon nit dana fi ñëw ndax nee na séq nga ko ak moom waaw kon moom nee na moom itam mi ngi lay jotali ak cantam xam na fi nga ko teg sa njaboot gi it xam na fi ñu ko teg nee na jàpp na léppit nag waaye da leen di bàyyee ki nga xam ne moo mën a fay muy sunu borom mu defal leen lu kawe seen jot ci barkeb sëñ Touba may xam naa sama digg yow moom du jar du yaaw moom noo bokk lépp kon ñi ngi feddali wëllëri wi di feddali cofeel gi di feddali lépp li sëriñ si ñaan ñi ngi koy ñaan ni ñu koy ñaane yàlla na yàlla nangu ñaan ñëpp ci barkeb sëñ Touba yàlla yokk sa wér yokk saw fan yokkala sa njaboot yi te ñëpp nag tege ci siraatal mustaqima ba bu ëllëgee bu yàlla dajalee nit ñëpp kenn ku ne ñu indi loola sa mbooloo su boobaa yàlla bu fa sa mbooloo am gàcc ci barkeb sëñ Touba ñu ngi koy ñaan waxtu ne nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Maam Mor ñoo ngi lay siyaare bu baax. sëriñ Maam Mor sëriñ bi nee na mu ngi lay siyaare bu baax. di la jotlil siyaare sëñ Ismaïla. nee na di la jotlil siyaare sëriñ Ismaïla. ak ay doomam yëpp njiit sëñ Xaadim Diouf. ak njabootu Cheikh Ismaïla yëpp ci njiital sëriñ Xaadim Diouf. di siyaare sëñ Muntaxa xalifatul am. di siyaare sëriñ Muntaxa xalifatul am. di siyaare sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall. di siyaare it sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall. di siyaare xalifa yi ci yoonu murit yëpp. di siyaare it xalifa yi nekk ci yoonu murit yëpp. di siyaare xalifa yi nekk Sénégal yëpp. waaye di siyaare yi nag xalifa yi nekk ci Sénégal yëpp. bàyyiwuñu kenn. sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn. bàyyiwuñu benn kër diine. bàyyiwul it benn këru diine. ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mu ngi leen di siyaare bu baax. di la siyaare waat nag sama siyaaru bopp. sëñ Maam Mor sëriñ bi nee na
mu ngi lay ziyaare waat yow it ziyaaru boppam. bu baax a baax a baax. ziyaar boo xamante ne nii ziyaar bu baax a baax la. wax dëgg yàlla moom ñun moom xam nañu ne moom xam nañu fi ñu teg wax dëgg yàlla. sëriñ bi nee na wax dëgg fa yàlla moom de xam na ni yow sëñ Maam Mor fi nga ko teg. man moom lu ma soxla Touba. nee na moom de lu mu soxla Touba. yow rek yaa koy yëg. nee na yow sëñ Maam Mor rek yaa koy yëg. boo ko yëgee rek. te nee na boo ko yëgee rek. jeex na ci man. sëriñ bi nee na loola jeex na ci moom. ndax gëm naa ne xalifa bi dina ko yëg. ndax moom de bu la ko xasee jottali rek gëm na ni xalifa bi dina ci jot. sëñ Xaadim Gajaga mii itam. nee na sëriñ Xaadim Gajaga mii nga àndal it. sant nañ ko lool. sëriñ bi nee na sant na ko lool. ndax wax dëgg bëgg na ma lool. ndax wax dëgg fa yàlla bëgg na ko lool te yàlla tax. ak sëñ Touba. nee na ak jëmmi sëriñ Touba. maa ngi koy gërëm bu baax a baax. sëñ Xaadim sëriñ bi nee na mu ngi lay gërëm bu baax. sant naa la bu baax nag. nee na sant na la bu baax. niñ la sante moom. sëriñ bi nee na ni mu la sante moom. lot nañ ko wax sax ci suñu làmmiñ. nee na lott na koo wax ci làmmiñam. waaye li ci xol yi rek. waaye nee na lii ci xol bi rek. doy na sëkk. sëriñ bi nee na doy na sëkk. mu ngi lay sant bu baax. sëriñ bi nee na sëñ Xaadim mu ngi lay sant bu baax. di sant sëñ Abdou Diop caayaako bu baax. nee na di sant it sëñ Abdou Diop caayaako. moom itam tubaarkalla macha allah. moom sëñ Abdou it sëriñ bi nee na tubaarkalla macha allah. ñoo ngi leen di sant bu baax. yéen ñëpp daal sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax. ba tax sëñ Muntaxa yebal doom tedd ji. dama xam kuy sëñ Muntaxa man. moo raw ci Sénégal. ku ko gën a ragal yàlla fanaanu fi. wallaay ndeysaan. moo fi ëpp murit ëpp fi addiya. wallaay wallaay. Touba boo fa demee di nga gis ku dib sëriñ ba Kamaal te du doon murit saadix. man nga faa gis murit saadix te du doon sëriñ Kamaal. wax nga dëgg. sëñ Muntaxa sëriñ Kamaal la murit saadix la. soo amee bis bu yebal fi Maam Mor mii. ak yitte yi ni mu toll ci moom. fàttewu la di la fàttaliku ba yebal fi doomam ju baax ji. yebal fi sëñ Xaadim mi nga xam ni bu dee wax boo ko dégloo xam ni maga ko yar. ku mel ni man dina la sopp. ndeysaan. nun loolu sëñ Tuubaa nekkul ci nun. wallaay wallaay ndeysaan. moom mee sol këkki bi. su préfet. waxam ji daa war na am bi jaaw doo koo xam dégg naa wax ji. wax nga dëgg de. wax nga dëgg. boo ko doon wax bi jaaw du ma jaaxal waaye ndaw bu xamee lu mag xam nangu ko di ko wax. ndaw loolee mag la. sëriñ Tuubaa nee na pas-pas ci la nit di mage. pas-pas ci la nit di gone woo. kee mag la. kon yow mii. liñ fee indi maa ko mel ni Ibra Cuun mii. yaa ko jëfan gis nga lii nga yéene man ko laa ko yéene te mënuma ko moom laa la bëggee. li nga defar ci ay ndaw. ndeysaan. ci ginnaaw Cheikh Ismaïla Nuuru Lahi. sëñ Muntaxa bëggale ko ba boo xewlee mu yebal fi doomam loolee laa la jàppee. man yàlla rek laa ragal sëriñ Tuubaa rek laa bëgg. waaye sëñ Muntaxa ni mu amee ngërëmi waajuram yi. ni ko Alaaji Baale gërëme. Cheikh Sidi Maxtaar gërëme ko mu toog ak Cheikh Sidi Maxtaar ne ko maa ngi ñaan sunu borom bu dem mënta ñàkk naa dem sëñ Muntaxa ne ko yaa may doon. Cheikh Sidi Maxtaar da koo fayu ni ko yow damay dem bàyyi la fi yaa may doon. te sëñ Muntaxa ko ni bu faatu mënta ñàkk naa la jëkk a dem nga toog liggéeyal sëñ Tuubaa sa maam. Cheikh Sidi Maxtaar ni ko bu ma demee yaa may doon. Cheikh Sidi Maxtaar dem mu doon ko liggéeyal sëñ Tuubaa école bii nga xam ni ba ko sëñ Tuubaa di bind sëñ Muntaxa gënewul adduna. def ci ñiin fukki milliards. ci lu matul ñetti am. kookee yeble. nun ñii xam nan koy dox xam nan ko taxaw xam nan ko tëdd xam nan ko toog. sëñ Muntaxa nga ca yoon wa te billaahi ku ko jox loxo mu yóbbu la. yow nag damay wax ni gars yi danoo sof yow da ngaa sos. gars yëpp mbër lañ doon yow la ngay mbër ndax lii doonoo ko ci ndey doonoo ko ci baay yàllaa la ko jox. kenn xamul sa ndey kenn xamul sa baay te ponkal yu mag yi kenn xamul seen ndey kenn xamul seen baay ay xay cëpp lañ doon. fii ku fi ñëw di seen ndey ak baay du la xam. ndax nit amul nawle koo xamul jëfam xamoo ko. nit jëfamay nawleem baag jaamoom. sëñ Muntaxa xam naa jaamoom xam naa jëfam. yaa ngi ca ginnaawam. yàlla nga gudd fan. di nuyu ñu baax ñuy toog ak seen kàddu yu rafet yi ndax wax yonent la. ku amul kàddu amoo xel amoo fit yàlla du la yebal. nit boo amee xel amul fit ab ragal la. boo amee fit amoo xel ab dof nga am xel am fit jiital sam xel teg ca su fit jàmbaar nga yow jàmbaar nga. tabarakallah. mi nee na jërëjëf sëñ Silla. nee na xolam seddati na bu baax a baax. sëñ Ibrahima Cuun itam wax dëgg yàlla. Cheikh Ibrahima Cuun Maajoor it. taxawaay na taxawaay bu rafet. wax dëgg fa yàlla sëriñ bi nee na mu ngi seere ni moom it taxaw na taxawaay bu rafet ci bis bi. at yi yëpp moom da koy def. te at yi yëpp moom it da koy def. dem gërëm naa ko lool. kon Cheikh Ibrahima Cuun Maajoor sëriñ bi nee na gërëm na la lool. sant naa la lool. nee na sant na la lool. gërëm ñëpp. nee na mu ngi gërëm ñëpp. di sant ñëpp. di sant ñëpp. di baalu ñëpp. nee na di baalu ñëpp ak. di baalu ñëpp. nee na mu ngi baalu ñëpp ak. sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. kon sëñ Maam Mor nga ñaan. kon sëñ Maam Mor sëriñ bi nee na nga ñaan.
yow loo ñaan yàlla dafa def sa wajur wa amiin te sëñ Mountakha kenn moo raw ñëpp de waaye daal da nga defa njort de fii di ko fi ñëw na nga defa njort amiin te daan koo xam de amiin sëñ amiin Mbacké amiin jërëjëf Mbacke jërëjëf